auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Mountakha Bassirou ñu dellu si waat si seen série bi ñu tudd ASC Production ci téere bi sëriñ bi tudd Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Seyxina Sanusi mais ñu ngi woon ci ñeenteelu jotaay bi te ñu dikk ci juróomeelu jotaay bi sëriñ bi wax ne faslu ab xaaj la fii jaayisi ci yi nga xam ne dafa dagan fi àqihi taala ci àq yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe kon te li ñuy fas yéene jàngale mooy yi nga xam ne dafa dagan ci àq yàlla mu ne amul la si yi nga xam ne jaasa dagan na ahadaaka yal na yàlla gindi ak sàkku sikki sàkk mu ne fa fi'lu kullu mumkinin lépp lu yàlla def watarka ak mu ñàkkoon koo def moo yem ci moom ka xalqi niki bind gi mu bind mbindeef yi maa af'aali ànd ak seeni jëf wa baxsihi ak yónni gi mu yónni araslu yonent yi bilaa iskaliñ ci doon benn sikki sàkk kasaaka niki noonu jaaxalawoo def gi mu def as-sawaaba ab yool lil mu'mini ci képp koo xam ne gëm na yàlla waaye wal xiqaaba ak mbugal gi nga xam ne digg na ko waa kaafirin ak képp koo xam ne ab yéefar la yowmal xisaab yi bisub regle ba te mooy yowmal xiyaam ne ne lépp loo xam ne yàlla def na ko ak mu ñàkkoon koo def niki bind gi mu bind nit ñi ak seeni jëf ak yónni gi mu yónni yonent yi ak jagleel gi mu jagleel képp ku def lu baax mu fay la waaye képp ku def ab safaan mu fay la waaye jagleel gi mu jagleel ñii gëm lislaam mu dig leen àjjana ñi weddi lislaam mu dig leen sawara tamit loolu lépp def gee ñàkk gee def tutee mu yàlla te lépp dafa nekk daa dagan rek maanaam daf koo neex mu def ko waaye même su ko defutoon tamit du wàññi ci nguuram gi dara mu ne wamis lu si kem loolu ijaabu imaani waral gi mu waral ak gëm kasaa nekk noonu taxarimul kufri ak araamal gi mu araamal ku ko weddi waaye wa taklifun togg gi mu togg nit ñi jëf xusa jàppal mu ne waru doo rex yi ak delloo ab gis-gis man nga xam ne ali ci aw jaba war na salaaxan yéwénal aw aslax wala aji gën gi yéwénal nee na tur sax daan la wërsëgale adaba ay teggin mu ne fukk lu ma lépp loo xam ne xat fan la def na ko aljalil aji màgg ji te mooy yàlla fasaaka loolee mut la xam lu mën a doon xuwa moom ak jamiru mu aji rafet nee na lépp lu yàlla def rek ak lu mën a doon rek nee na loola mooy lu rafet moo xam lu baax la wala safaan ba mu ne lee na kullu nixmati naka bépp xéewal atat jóge na minu ci moom yàlla ala ibadi mu dikk ci jàmm ñi fa tafdilu mu nekk ngëneel loo xam ne sabat lu sax la waaye wa kullu nixmatin bépp mbugal tamit xarat gaar na abdal ab jaam abat doon ba faw fa inna ndaxte moom addulu mooy maandu ilahuna yàlla alaxat mooy kenn nee na bépp xéewal yàlla def na ko ci jaam ñi waaye bépp mbugal goo xam ne tamit gaar na ci jaam ñi nee na nan xam ne loolu maanduk yàlla la nee na way suka boo ñaawalee maa la nga xam ne xadallaaw moom la yàlla dogal as samat mi kilifa gi falaata salo doo dañ fi xaraamin ci toroxtaane wax nakat ak tiis nee na kon war daa gërëmal bi maa la nga xam ne xadruhu dogal na ko aljalilu aji màgg ji li koy turiyaxa ngir nga noppalu nafson sa bakkan yenn bi yow mi ajam xel nee na li yàlla dogal ci yow soo ko ñaawalee doo denc toroxtaane ak tiis kon ne lépp lu yàlla dogal ci yow rek na la neex moo xam lu baax la wala safaan ba mu ne fa kulluma lépp loo xam ne aradoxo namm na ko fu waaqixun aji tàbbi la is ngir laa ko déet mu daa feewoon kenn mënu koo défendre mun naa si un te kenn mënut a léewtoog moom ba du yëg si mu ne rasaxanal
yàlla noonu yàlla wërsëgal arida ngërëm bi maa ci la nga xam ne xadaahu dogal na ko wasax yet te fu mu toll ñuy jëf fii jamee maa ci lépp loo xam ne yar daaw gërëm na ko nee na yàlla noonu yàlla wërsëgale ngërëm ci lépp lu yàlla dogal ci ñu mu neex na te ñuy jëf tamit lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko façon ab xale fii barahin nag mooy ay lay yi nga xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko ci yenn ci melokaan yi suñu boroom yi mun amal wujudu ndaal amam nga fa xuduusu xaali mooy sos gim sos àdduna bi buraanoo ay layam fi xawli kulli xaalimin ci waxi bépp képp ki boroom xam-xam leenoon na ndaxte moom loolam yokkul bu nekkutoon xal-xan di aji bind walim ci xam ba li fi ne kaana day nekk mox di san di aji sosu li na si ci boppam laasim ci war lii tax ñu mën a xam ne yàlla ku am la mooy àdduna bi ndax ku xool asamaan si xool suuf si xam ne asamaan si moom kenn defu ko fi suuf si tamit kenn defu ko fi kon asamaan si suuf si moom ñëpp dëppoo nañ ci ne yàlla rek moo ko fi mën a def kon loolu day bokk ci lii tax ñu xam ne yàlla ku am la asamaan si moom ku ko xool suuf si xam ne kenn defu ko fi ku du yàlla kon loolu lees mën a teg bët la loo xam ne koo gis xam ne lii moom yàlla rek moo ko fi def mun a rujoom waaye din dellu kenn min am rey ni ci ñaari mbir yi mu tasawee ni ci gémoo doona may ni ci dul ay nar li saa yi bi ñeel àndandoo loxoo ñeel ko bi xëy sabab ci loolu benn sabab waxoo mu moo alun dafa jomb inda kulli alamin ci bépp aji sakku dalil la sunu tete ala hudusil xaalim ci sosuk àdduna bi lu su mu taqu ko xarran mooy gaar ga biis ni la aalim yi ci ndigal aji xam ci mislu iftixaarin kem teqalikoo gi wàcc may ak dajaloo gi wa sukkoon ak dëkk gi is ngir laa si mun taqoo ga yekkunde nekk al xaadisi aji sos ji xaadisan di aji sosu dalilu na sunu tegtal ala hudusin ci sosu gi xardana mooy gaaral ga suhuduna seede ga nag taqayuran mooy soppeeku gi tabee naa ci leeral day wax ne lii tegtal ne asamaan si ak suuf si yàlla moo ko fi teg mooy nekk gi fi nit ñi nekk ak tàqalikoo gi nit ñi tàqalikoo ak dajaloo gi ni dajaloo ak dëkk giñ ci nit ñi dëkk lu ci nekk rek da ngay xam ne am na lu ko waral te ku xool asamaan si xool suuf si xam ne jékki-jékki wut am na lu ko amal te li ko amal moom yàlla kese la mën a doon mu ne su ko jiñ kenn ku du yàlla ak rawatina soppeeku gi ci am ci jamono ak àdduna bi comme léeg-léeg mu tàng lool léeg-léeg mu sedd lool léeg-léeg mu ngelaw lool ak jant bi ni muy génne di dugg ak ni weer wi di génne di dugg changement yooyu dañuy xam ne lii moom yàlla rek moo ko mën a sensé mu ne min xadamin jóge ci ñàkk ila wujudin jëm ci am xaata alam goo xam ne xam nañ ko waa ak si safaan ba nag ay lim jur mooy min wujudin am ga lil xadam ci ñàkk lakin no waaye bi sapaxati matalib ci juróom-ñaari sàkku teef yekku ndee nekk waa daan jàjji leer li kulli taalibin ci képp kuy sàkku wala arda gaaral ga asbita sax na wala suumu taqu gana almaxal ci jëmm waa di san sosu ga bi dooni awali ci du njëlbeen ga nag uhil wabtil nee na dindil intixaalun toxaleef alxarda gaaral ga yaa xamim yow mi aji sakku nee na tusab saxal ka saaka niki noonu in xidaamun ñàkk ga lil xadimin ci aji jiitu ci wastiaalun jomb na alkumuuna ngëb ga wa suhuura ak feeñ ga li jam yi diddee ni ci boole ñaari safan yooyu tàkkun day nekk mansura ak ndimbal ndax mbir moom mënta nekk loo xam ne dañ koo ngëb kenn mënu koo teg bët ba pare mu nekk loo xam ne suhuur la daa feeñ nee na ñaari yooyu mënuñoo daje ndax nit ki li nga ngëb ci sa loxo ba kenn mënu koo gis benn danga koy ngëb kenn mënu koo gis wala mu nekk lu ne fàng ñëpp teg seen bët waaye nga ngëb ko ba kenn mënu koo gis ba pare mu wëlbati ko bëgg a nekkaat loo xam ne dafa feeñ leer naññ nee na ñaar yooyu mënuñoo daje nee na xiyaamuhu taxaw gim taxaw moom yàlla aadama te bi naf si ci boppam uhil fii nax ji nee na gindeeku la kullu mustaqim ci bépp aji jub laayamil te du jënk
summa wujubun topp war gim war xiddamu raxmaani jiitu yàlla mi nga xam ne mu aji jiitu bu daanoo ay layam inde sawil ashaani ci mboolem borom xel yi mu ne loolu yokkun bu nekkutoon moom yàlla jàlla maa gën a xadimeen di aji jiitu nee na laf taxaar kon day nekk koo xam ne li moo di seen daa sosu mooy daam fu mu tàmbalee li ko nii ngir nekkam xalxal kon mbindeef lay doon saxar ci lu feeñ kon wayal samu dana war at dawru rooga wa tasasulu ak tàllalu ga kilahuma ñoom ñaar wuquxu seenu tabbi laa yax sulu munta am mbir munta nekk lu ron ba pare en même temps mu nekkaat lu tàllalu benn day doon lu ron wër wala mu nekk lu tàllalu waaye ñaar yooyu mun ñoo dee ci benn place ndax nee na wa dawru roogi moom kawnul waahid nekkut kenn la nekkut kenn gi ma fon laa di luñ jëf wa faayil aji jëf ji nag ay dem ba tey faayi watul alman xulaa toxal ka nee na ndax roogi moom day nekk kenn te kenn kooku am na lu ko jëf te kenn kooku luñ jëf la léegi aji jëf ji nag moom wattul toxal ga ama tasasul nee na tasasul mooy talalu gi ala ajmayin ci booloo foofu mun tawaatur la mooy ak xëccoo goo xam ne wala avancement goo xam ne bi leen xitaay yi ci lu dog su ma baqaawu topp des gim des tàngalaa koy ne sarabanan ba faw bu daanu ay layam inde sanusi ci imaamu sanusi al muxtada ka di kuntoy mu ne law jaasa bu daganoon añal xaqahu mu dindi addaara jamono alxadam ñàkk ga kama xaraana comme li ñu gaare lan dafa day dàqonte anu ci moom alxidam jiitu ko li ko naa ngir nekkam min sàmm ci foofee jaaye sin aji dagan wujud cik am waa jaaye su wujudin daganu am ga nag xalxun mbindeef la laa taxit bul jenk mu ne kay fa naka waxat sabaxa la mën a jiitoo ani fan dàqonte wujubun waram ga xiddame sikari mi jiitu aji tedd ji alxaafiru sunu bi yàlla mi aji jégale bàkkaar su ma topp wujub bi kaw nii nekk warug nekkam nga moo xaalifen di aji wuute li xalqi ñël mi defi bu daanoo ay layam ku nekkal xaarifa di aji xam la wax na woon ndaxte moom maasala bu yemoon nag say àndar abadam ba faw minu ci moom lakkaana kon day nekk xaadisan di aji sosu mis la kem ba daa ci lu feeñ wasalima ci loolu nag ma daa wéy na mu xaalin di aji jomb min wujud yi ci waram ga xiddam yi jiitu ga maa baqay ànd ak des ga yàlla bi bu yomi ajam xel summa xiyaamu topp taxaw gim taxaw laahi yàlla jàlla ma gën a waxalaata kawe na bi naf si ci boppam bu daanu ay layam xajin jalaa feeñ na la war na woon ndaxte moom xatkaana bu nekkoon muxtaajan di aji aajowoo ila sa in ci dara min maalin ci jëmm jàlla ma gën a waxalaata kawe na la kaana kon day nekk jàlla ma gën a sifatun melo wala yekkun déet muy nekk nag saatun melokaan wax itasafin muy aji melal ji bil maxani ci ay melokaan is ngir tabin ci leeral wala bi max na wetin déet ci max na we nag waxtaane ñaareel ba loo ñeel ko falay sa déet sifatu melo nag suusaani boromu ñaareel waa no ndaxte moom lawkaana bu nekkoon muxtaajan di aji aajowoo ilaa mu xassasin ci aji jëf la kaana day nekkoon xaalisan di aji sosu jala màgg na kay fa naka la mën a nekke waxat sabaxa di aji sax buraanu ay layam alaa xiddamil baqaay ci jiituk aji des ji fii ma la xam ne xalaa mu ne wujudu wax daaneetum waru kennam gi moom yàlla allatif ki aji ñeewante buraanu ay layam almax ki aji atte xani sërifin ci sërifi la wanoo ndaxte moom yàlla lam yakkun bu nekkutoon waaye dan kenn lasim kon day war min sàmm ci foofee kawnul kullu waaye di nekku képp kenn xadam ñàkk li aji si ci lottu yéene yi sin waxtu boobee wujuban war na min tamano yi ci terew fokkul nekkat adiba di aji yaru su ma itisaafu bokk na ci ay melokaanam bi xilmin ci xam-xam waa ayaatun ak dund wa xudratun ak kàttan iraadatun nambeel min si sifaatin ci la melokaan bu daanu ay layam lawin tafa bu dàqonte woon say an dara la ma wëji na dun fekk say un dara mi ne waraa ci mindeefi rabbi samaay ki borom asamaan si mu ne wuju bu sami warul dégg gi basarun gis kalaamun wax bu daanu ay layam arbaxatun aqsaamin ñeenti xaaj la
kitaabuhu mu alquranul karim wa sunnatul muxtar ak sunna sinunti bi salla yàlla yàlla doxi wasalamatu musul ko alay ci albaari ki aji baax salisuha ñetteel ba al ijmaahu mooy borom xam-xam yi waraa bi ñeenteel ba maa la nga xam ne xaala wax na as sanusi imaamu sanusi imaamu xulamaa mooy imaamul borom xam-xam yi lii tax ñu xam ne yàlla kuy dégg la kuy gis la kuy wax la alquranul karim bu waxi yàlla la sunna yonent bi ñetteel bi borom xam-xam yi ñeenteel bi li nga xam ne imaamu sanusi moo ko wax loolu mu yokkun bu nekkutoon mu tasifeen deeji melokaano bi ci moom la sim day war kaw nu itisaf yi nekku melokaan ga bi at daadiñ ci safaan ba xulim xameef nan ko te wax yëloolu nag xaayi sun ay wàññeeku la ndax sun wàññeeku yoo xam ne asala am na ko ala ilahi naa ci sunu yàlla ma xaaloon dafa jomb mus jëlaa ci lu feeñ buraanu ay layam kawunu fixilu kullu mumkinaati lépp loo xam ne yàllaa ko jëf watar kii ak mu ñàkkoon koo jëf feqi ci xàqam la kese min jaayi saatin daa dagan kon lépp lu yàlla def ak mu ñàkkoon koo def da koo neex mu def ko waaye même su bindutoon nit ñi yónniwutoon yonent yi du tee mu doon yàlla mi mu doon mu ne la aw jaba waral nanu alxaqlu salim ci bépp xelu mucc aw axaal wala bépp melokaan ali ci loolu minu ci loolu ay lum julu say an dara fi misaaliñ ca misaal ma lakaana day nekk mumkinan ci amal ga ma xaalin dee ji jomb laa yaxsul du am aw wala waajiban di lu war wasakatu loolee lay sa yoqalu nekkutum xel boo jàppee ne li yàlla bind asamaan si ak nit ñi ak yónni gi mu yónni yónent yi dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la kon day mel ni da ngaa bëgg a tënk yàlla te bind gi bind asamaan si suuf si ak nit ñi daf koo neex ci coobare mu bind leen waaye même su leen bindutoon du tee mu doon yàlla mu ne xunaa li intaha jeex na xaddul barayi ni lii boroom xam-xam yi ñoo ko indi ngir layal ci pour ñu xam kan mooy yàlla ak fan la mën a jaar ba xam yàlla xasarata fukk la man xulatoon ñu toxale ko xamante ñi nga xam ne waxaa wattu nan nee na fa alifan miin na nafsiyatan bakkan nga wala gànjaru ko mina ci xawat làq na wali sawaate ay bànneex salbiya waawoon juróom-ñeent xat sabat yoo xam ne sax na xillatu gaaral ga ak tarkib mooy jokkale ga min ju soy ne ci ñaari xaaj xiyaamu taxaw gi mu taxaw bi nafsi ci boppam doora may ne ci ay nar walil maxaani ak maxaani yi wala waa si ma taxaw ga joxil defe nañ ko mu ne baaxun ñaar min naj li mujj bi ngir waral ga fii ci doon xoqil xelul is ngir fii dalilin cib tegtal waaye din benn xaaxun juróom-ñett la alsamu taxawal nañu miniti xaadin ca kennal ga ca bennoo ga maanaam nga xam ne alaya ci moom yàlla samu dina war woy ya mooy xudratun kattan gi iraadatun nammeel kasaani ko doon xilmul xam-xam ayaatun dund wala sim ak taqoo ga xusaa jàppal boo fi dalilin ci tegtal waaye di benn nag ay ba tey jamaa dajale na baaqiyatan aji des ga mina ci moom al imam al mutabakari kuñ topp miniti xaadin ca bennoo ga laasim ci taqoo ay ba tey sangar feeñ na woy ya moom kalaamun mooy waxe yàlla su ma samun dégg gi wa basar ak gis gi su ma li jaayi sin topp dagaan ga dalilin tegtal la boo xam ne waaye din benn la xat jaalu def ko nil naa am nga bisa maxaasida ci bii la jubluwaay kon fii dafa wax ne kàttanu yàlla ak nameelam ak xam-xam ak dund ak wax ak dégg ak gis yii yëpp nga xam ne bu ci nekk mandarga bu ci nekk rek mënees na cee joxe misaal mu leer naññ ndax boo jëlee alxuraanul karim nga xam ne waxi suñu boroom la nga xam ne yàlla kuy wax la boo jëlee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla kuy dégg la waaye boo jëlee ijma mooy xulama borom xam-xam yi wala nga jël li nga xam ne moom la imaamu Sanusi wax ci téere bii te Sëriñ Tuubaa taalifaat ko ak bind gi yàlla bind asamaan si ak suuf si ak bind gi bind nit ñi ak bind gi bind jant bi ak weer yi bind àjjana ak sawara ak àdduna ni muy soppeekoo nga xam ne loolu yàlla képp moo ko mën a def waaye loolu nag jaayis la daa neex yàlla rek mu def ko waaye même su defutoon loolu lépp du tee mu doon yàlla kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi ñu tuddee ëttu xam-xam seen YouTube bi ñu tuddee AIC production ñu nekkoon ci juróom meelu jataay bi ci téere bi sëñ bi tudde Mawahibul Xuddoos fi nasmi nasri Seexna Sanusi ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannanti da aluna kasiru ho yaara xosara li seetina wal hawa wa inni li rabi si jàll asiru illa sil